moom la am naa ci beneen ndey droit. ay nelaw. barakati laa ilaha illallah muhammad rasulullah Cheikh Ndom la sama baay tudd sama yaay tudd Xadi Silla sama baay daan ma yeewal xar bi ma commencé liggéey ba tey gisuma benn doomu aadama bu ma yeewal xar bu dul yow ak Seydi Mouhamed Moustapha Sy ak ki si yow yaa ci laas ku ma yërëm tabaarikàlla Seck yàlla na nga gudd fan man de taalibe Serigne Touba la bokk ci wàllu bokk ci ceddo wallahi alazim di nga gudd fan te di nga ànd ak wér darajay laa ilaha illallah muhammadu rasulullah man Selbé Ndom maa la ko wax waaye nag yow dundal rek wéral loo bëgg suñu borom moo koy def directement ndax yaa Ibrahima nit ñi xam nañ yow kay yaa ngi def. yéen ñëpp ñaanale leen ma Wally Seck benn mu gudd fan ànd ak wér yàlla bàyyi ko fi ku ci man laqad jaakum mën ngeen. waaw ñaanal leen ko Wally moom bu ngeen ko ñaanal leen ko rek Wally Ballago Seck yal na fi yàgg te wér kese. yal na ko fi yàlla bàyyi. na fi yàgg lool comme ni ñu koy ñaanalee sëñ Mountakha Seck ñaan na fi lool te ànd ak wér. na fi yàgg lool te ànd ak wér te danga fi yàgg. demal bàyyi booy voilà gis nga booy yéen la. booy wax leen léegi Wally wax leen. Wally du nit. Wally yàlla gudd fan. Wally yàlla lii. ay rakam. nee naa leen Wally mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum. jërëjëf. maanaam Aziz ji moom mooy biye Makka yi muy joxe. Aziz ji mooy oto yi muy maye. Aziz ji mooy xar yeeg def lu baax yi. te Aziz la andi xar bi du tudd Aziz. wallahi muy Aziz ji. yal na la yàlla sàmm. jërëjëf Seck. jërëjëf. maa la bëgg. jërëjëf. da di nag xewal. mi ngi noonu rek. mais temps da nga am mool de. mais xoolal maa ngi ñëw fi gën. barke laa ilaha illallah Wally Seck réew mi yaa fi gën. billahi wallahi wa tallahi ku la bañ. dee rek waxuma torox bu toroxee day neex day dee li nga mën kenn mënu ko ci réew mi. xool leen li ma Wally Seck xaru Wally Ballago Seck ci Selbé Ndom mu ngi noonu chaque année mu koy def ndeysaan nduggi fekk ci sa xar. Wally déedéet waaye. Wally Ballago Seck Aziz bu ñëwee rek mel na ni Wally ñëw na. Idali bu ñëwee mel na ni Wally ñëw na macha allah parce que ay ndaw Wally lañ. waaw dugalal ci biir àndal ak moom ci biir. ndeysaan. barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bu fekkente ne bokk naa ci xeetu wàllu yu lépp loo yëpp yal na la ko suñu borom defal. man Selbé Ndom ñu naan ñaadama njéeme tungaan joomaay Idali xam na lan mooy ñaadama njéeme tungaan joomaay. surtout buur surtout wàllu yu. Seck ci kaw rek ngay jëm. billahi wallahi wa taala yàgg nga maa sagal. fan yëpp lu ma defee live dama naan ñaari nit. ci àdduna bi mu nekk Serigne Moustapha Sy ak Wally Seck. barakati laa ilaha illallah. walaay dëgg la yaay bi. tubaarikàlla Seck. waa xoolal loo mën ren. da nga koy mënaan lu ëpp déwén. da double déwén incha allah. barke Seydina Mouhamed boo mënee ren benn déwén téeméer lay ndamu Sénégal ndamu Sénégal. fierté la. dëgg la fierté Sénégal. c'est la fierté. Aziz. ay waaw Wally ma wax ak moom. waaw rakkam léppam. ndeysaan. wool ma sama doom sama taaw bu góor. xoolal mais amaña. rakkam léppam. xam nga yaay sama xarit. kaay leen kaay teraanga la fekk kaay di. Wally ngi nii. Wally fa ane nii. waaye kii doom ku ko am la di wax. kii doom saay. kii doom ku ko am la di wax. kii doom. kii doom la di wax. kii doom. kii doom. teraanga dañ koy wane àdduna yëpp xam ko. waaw génn ku def lu baax dañ koy wane ci àdduna pour ñu ko dul def toppandoo ko. tubaarikàlla. barke Serigne Saliou. yow boo wooyee mu neex. waaw. boo joxee teraanga mu neex. doom taalibi Serigne Touba. diir et diir. yombul de. bëgg Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine. moo tax ma dagg respect. bëgg Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine. dama ne woon su ma gisul Wally dagg bopp ba. maa ko dagg. bëgg Cheikh Ibrahima Fall. bëgg rek laa mën. ndeysaan. bëgg naa la. bëgg chaque jour sama xol baa ngi ci Wally Seck. dëgg la. saa su ne maa ngi lay bàyyi xel. mënoo ñaaw. doon fekkay sa baay dugal la alxuraan nga jàng ba wàcc alxuraan. lépp lu waay wax ci alxuraan xam nga. xam nga ko. kon yow dara yow xoolal na del zappé rek. del zappé rek. mais tey
Wally xam ak ñeneen ak ñeneen mais souvent nga toog dégg yu bëri ñu wax ci Wally Seck lan la lay def en tant que xam nga man damaa mënta génn waaye bu ma soxeen ko wax si moom mbëkk nga naan la dama lay mbëkk parce que Seydina Mouhamed yow Seck jàmm buur satu wàlli Seck ci kaw rek ngay jëm billahi wallahi wa taala yàgg nga maa sagal fan yëpp lu ma defee laay dama naan ñaari nit ci àdduna bi mu nekk Serigne Moustapha Sy ak Wally Seck barakati laa ilaha illallah tubaarikàlla Seck waaye xoolal loo mën ren danga koy mënaan lu ëpp déwén inshallah parce que Seydina Mouhamed boo mënee ren benn déwén téeméer lay ndamu Sénégal fierté la dëgg la fierté Sénégal fierté Aziz ay waaw rakkam léppam ndeysaan wool ma sama doom sama taaw bu góor xoolal mais awaña rakkam lépp xam nga yaay sama xarit kaay di waalee ngi nii waalee ko andi nii waaye kii doom ku ko am la di wax kii doom saay kii doom ku ko am la di wax kii doom la di wax kii doom teranga dañ koy wane adduna yëpp xam ko kuy def lu baax dañ koy wane ci adduna pour ñu ko dul def toppandoo ko tubaarikàlla barki Serigne Saliou yow boo woyee mu neex waaw boo joxee teranga mu neex doom taalibi Serigne Touba biir et diir yombul de bëgg Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridine moo tax ma dagg respect bëgg Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridine dama ne woon su ma gisul Wally dagg bopp ba maa ko dagg bëgg Cheikh Ibrahima Fall bëgg rek laa mën ndeysaan bëgg naa la bëgg chaque jour sama xol baa ngi ci Wally Seck dëgg la saa su ne maa ngi lay bàyyi xel mënoo ñaaw Thione Seck kay sa baay dugal la alxuraan nga jàng ba wàcc alxuraan lépp lu waay wax ci alxuraan xam nga ko kon yow dara yow xoolal nañ del zappé rek mais tey Wally xam ak ñeneen ak ñeneen mais souvent nga toog dégg yu bëri ñu wax ci Wally Seck lan la lay def en tant que xam nga man damaa mënta génn waaye bu ma soxeen ko wax si moom mbëkk nga naan la dama lay mbëkk parce que Seydina Mouhamed yow Seck jàmm rek jàmmi tey jàmmi suba jàmmi ginnaaw suba jàmm rek ngay am di nga gudd fan di nga ànd ak wér nga xoolal tu es le prophète de la musique sénégalaise. te suñu yaay itam Mama Diaga yàqu ci dara. Mama Diaga liggéey lii. waaw dëgg la de. ba muy metti Mama Diaga di muñ. yàlla ñëw fay ko Wally Seck ak moom ak ñi war a ñëw. lépp Mama Diaga la. dëgg la su ko waxoon bul joxe. ma ne su ko waxoon bul joxe. kenn du joxe yéega ci kaw waaw baax na c'est bon. su ko waxoon bul joxe. kon kenn maanaam Wally du joxe. jërëjëf. nga war a jàllaat nga war a jàllaat kër suñu maam jërëjëf kontaan nañ jërëjëf kontaan nañ mu ne ko yow jàmbaar nga kër gi laa maison kontaan nañ fi ñëwaat ba bu taw bi passé nañ fi ñëwaat Aziz kay ay nelaw Aziz waaw demal tourné demal tourné ji demal aca ñu ngi noonu gétt Faramaren gétt ñu ngi dugal xar yi nag yi nga xam ne xar yi xar yi ñu ngi noonu jëm kër Selbé Ndom ak suñu maam Xaar Mbay ma Jaaga ñu ngi noonu kër Selbé Ndom lañ jëm ak kër Xaar Mbay ma Jaaga chaque année nag le centre du peuple di ko def Wally Ballago Seck doomu Sénégal yaakaar naa bu ñu tabaski xel yëpp dem ci Wally Ballago Seck social kon nag ñu ngi noonu dem kër Selbé Ndom ak kër Xaar Mbay ma Jaaga ànd ak sama xarit Aziz Tektan jërë ngeen jëf